waji ko keep trying rek ya ngay ñew legui té rek nga duggal inshallah parce que xamna né ci connection bi la rek da nga ñew balal bokk yi balal lañu rek am connection problème so way ñu ko sétaw ni pour programme bi nga xamné mom lañu am tay ak nga xamné moy Gibou Ngum du Wahtani ada Chussan wa xamna né legui tay su fekkene nak caméra bi buñu ta dem rek ñu jël li nga xamné rek moy téléphone call bi dañ ñu waxtané ko inshallah waaw ñu walaal ngom try one more time then su fekkene mu ta dem waaw ñu jël li nga xamne moy téléphone call bi rek ñu waxtane ko inshallah ngeen bal ma rek li nga xamne moy sétane ngeen bal ñu difficulty la rek waye xamna ne legui tay ñu sort out su defé waxtan bi commencé inshallah Inshallah. Sa caméra bi dang ko wara turn on lolou la ma won fi sama screen bi mune ma da nga wara turn on sa caméra bi so trial nga tamit nga turn on sa caméra bi def ko defé nga mëna ñëw ci biir pour waxtan bi commencé ñi ngay jéggalum nak ñi nga xamné ñoy sétan ñi ngay jéggalum bu baax bu baax jégalu bu baax bu baax bu baax rek ci dog dog bi nga xamne moy am ndax yefi connection la so nguma wonne ma ki nga xamne mom la invite moy suma guest bi di Gibou dafa wara turn on camera bi way if not dal ñu jël li nga xamne moy téléphone call bi rek ñu def ko comme niñ ko defewon ak mom last time waxtan bi yep nak waxtan yu ada Chussan la yam su ko defé ñu mëna barkelo ci dal ci li nga xamne mën neen ci jàngé jerejeuf légi li ñu def rek moy dañu jël li nga xamné moy téléphone call bi rek lañu jël fu nekk ni pour wa wa trailer Gibou nga sétat one more time su fekké nak mu ta dem rek ñu di jël téléphone call bi
muna jéxal waxtaan bi ndax waxtaan bi tay bi dina am solo trop waaw bi rek la mëna démé li yalla dogal ñu xamné loolu la yalla dogal waye yalla dogal tamit jamm na ci dara waaw yépp ñu été rek la pour waxtaan ak sun askan bi loolu la waye aramu ko djibu de ko defé ñu jël ci waxtaan bi nonu ci duga ci won nak nañu am solo trop Assalamu alaikum. Wa hello Gibou, ya ma dega? Mang la dega Badou, assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa wa alaykum salam wa rahmatullah. Wa ñu balé rek nga am nga bénna 5 mais bo xamné di nga mëna nuyo askan bi la sétane. Dem su ko défé ñu xam kan moy Gibou Ngum. Gibou nak ñu balé rek nga wañi sa living bi sa fu nga nekk di sétane nga wañi sa fu nga sétane. Té su ko défé ñu mën la dégga. Wa assalamu alaykum wa rahmatullah Badou ma ngi lay nuyu di la gërëm té di la sant. Wajibu bala ñu rek nga fay ci lo xamné yang ko sétané rek nga wañiko. Yow bul sétane sa bobu fofu nonu fayal rek su ko défé ñu mën la dégga. Gom. Wa légui ya ma dégga? Wa légui ñu la dégga légui. Assalamu alaykum wa rahmatullah mbok deklu kat yu tedd yi ñu ngi leena gërëm di leen sant yeen ñi sétat ci sun programme bi ndaxo di def muy ada ak ciusan bi nga xamne Gibou Ngum ak Badou Ndow ñoko sékk wa jërëjëf Ngum wa ñu bayla nga nuyu waté rek présenter sa bopa won ñu yaay kan ak fan nga nekk ci bitim rew Ngum mbokk yi ma ngi leen a gërëm di leen sant man maay Gibou Ngum di doomi Ablaye Ngum Diéwo Ngum de ci jël ak jogolaar yaa xam ak daada borom mbaar ñi ci koj yi maa ngi dëkk fii ci biir Oslo Norway di ndaanaan bu ndaw di yëngu ci aada ak cosaan tey nag ñu fas ina le defal programme bi nga xam ne baaxoo nañ ko di def ñun nag ñu tuuti ci askan wi lool xamuñ dara xamuñ xara wala kasiran waaye ñuy góorgóorlu rek di ñaaxante di fàttaliwante wax nag du caa gën ne nit ki danga ëpp kenn xam-xam moo tax ngay sañ di wax déedéet xamuñ dara waaye li ñu xam assumer rek ñu ne man maa Badou Ndow suma rëkka suma xarit ñu toog fii di ko fàttaliwante fàttaliwante bi nag luñ ci jublu booy ñu ñëw ci wàlli aada ak cosaan aada ak cosaan nag lu mu ëmb dafa bari bari na lool da nga xam ne dañ koy daggat di ko def ay pàcca lépp luñ xalaat ak loo leen xalaatit boo leen waxee Badou dinañ ñëw waxtaan ci loolu te lépp luñ ci jublu rek mooy askan wi ak réew mi nga xam ne mooy suñ réew muy réew yi Gambia réew mi jëm ci kanam. Jërëjëf Gibou yéen a dégaloo ci Gibou ki nga xam ne mooy Gibou Ngum doomi pa Ablaye Ngum di nanaan da nga ne nanaan bu ndaw nga nag ma ne déedéet nanaan bu mag nga ndax nanaan kuli ahali nga ku la xam xam ne ndanaan nga te borom bax nga wax dëgg na yàlla
ya nga def lu rafet wa di nuyu tamit ñi nga xamne ñoy sétane ñep di leen nuyu di leen wax ne tamit tay waxtaan bi dina am solo trop wa Gibou ñu ñëk ñew ci waxtaan bo xamne pour light la li nga xamne moy sun kilifa diine yi nga xamne mom lañ am Gambia ñiké ko ci Alhaji Babu Samba di set lan nga ñu mëna wax ci ci ki nga xamne moy Alhaji Babu Samba ci walu diine ci sun nek sun kilifa gu mag ci bir badjol bir afday yalla def mu genn aduna ñu laaj la ci rek nga sanni ci cadeau touti ñu continuer waaw badu tay patcha biñu dugani dafa nek patcha bu am solo dafa nek patcha bo xamni ni sawarna ci lool pour wax ci du pour xam ci lu bari nak way sawar ci tout pour ci talo ci nga xamni ñoy ci kilifa rew mi ci kilifa diine ak aada loolu dafa am solo Alhaji Babu Samba Cheikh Samba bi nga isi won bu yagut ni dom la ci mom ak ñom Baye Samba ñom Oumbi Samba mu nekkon suñu kilifa nekk suñu mam nekk jambaari islam nekk tar bi Cheikhou Tidiane nekkon ku mu ndir ni te amon ci tour lool lepp luñ ci gor gor nak pour bañ ñu fatte ko motax ñuy fatte wante rek fatte wuñ ko sa sume domam yaangi def li len war te ndeysaan nek na ko xamni dal suñ ko fatte dal du luñu war ñu nak Gambia nak dañ dafa am luñu xala dal lo xamni ni neexuma te gatché la sax ñu tok diko wax wa wax deug na yalla wa war nañu gor gor lool li nga xamni suñ kilifa yi mom lañ fi bayyi ñu ko dolal ñu koy dolal parce que Sénégal dañu raw ci walu woowu am nañ ay borom xam xam am nañ ay muqaddam am nañ ay waliyu am nañ lu bari lo xamne ni suñu sagante mo tax mu lu bu bari ñu mo tax suñu kilifa yu bari sax waxatuñ len te ñi waliyu lañ ñi hafizul qur'an lañ ñi borom xam lañ lolu nek na xamne nak ndeysaan ñun tuti nañ ci waxtane ko lool wax deugane yalla way bana ñu ko fatale ko waaw ñi ngi jéggalu jital jéggalu ci buñ ci jume waye nak buñ ci jume it borom xam xam yaang fi borom kilifa yi nga xamne ñoo ñu jëk juddu ñu fi dinañ ñu gaganti xidna elek waye Alhaji Babu Samba nekkon na ko xamne ni gëwël yonenti bi la waaw gëwël na ci ngëwël waaye gëwël yonenti bi la mu nekk ko tax bi Cheikhou Tidiane nekk ku jambaare nekk ko xamne ni li tax man la fa jambaare nekkoon na ko xamne foyewul diine l'islam waaw alquran rek lañ ko xamé mu nekkoon amoon shaayir amoon baatin tam li tax wax loolu mooy dafa am mbir mo xamne ni dañ ko tudé won sambel muy ben téré téré bo xamni jigen bu umba dañ la koy bindal nga dal diko pour mu ar la ar sa dom ji nga xamne mo nek ci sa bir lolu yépp mbir la yo xamne ni suma mam ju bax ju tedd ji Cheikh Alhaji Babu Samba daf ko dan def dañ ni tudé ko sambel bi ak jigen buy tenja ak yenen ak yenen yo xamne xejna jotuma ci parce que xalil la te ma ngi balu ak ci lolu waye nak nekkon na jambar islam amon na waxtu wo xamne bi yaya jami jeli rew mi sax dafa fekkon tombe won muy gamo te gaay waxon na dañ am coffee ken du gamo bi bandul waye ndessane Cheikh Alhaji Babu Samba mu tedd mi mom bes bobu non daf len ne tantalen way gaay dal di tanta mu ne ku gamu gi jotté ku nek na nga nek ci biir tanta rek bu ngeen na tanta rek ci ko señ bi way gaay wax nañ ni dañuy nangam mu ne len dedet Gambia day fekk degguma fi ay fetam man suma gamu gi dina ko def inshallah parce que nga xamni ñoo jël rew mi doomi julit lañ waxi mbir mi doy war lool soldat yi nga xamni ñoo doon ayé mbir ma sax ñoo ñewon di génné boli ci réy mbir mi di servir nit ñi di dimbalé sax ci sambatan tagé ñoo ñoo ci ni ma ko déggé ah kon nak mu nekk ko xamné
tay ñu bari tit nañ ci diine l'islam ba nga xamne lu fa wax dinañ ci and ak mom degal wa aw yenen kilifa yo xamne tay buñ fi fekkon yaaya jamme jamanom dina demé nenen parce que ñom kilifa yo xamne lañ duñ daw duñ delu gannaaw ci liñ gëm degal wa buñ fekk bur bur la leena fekk moy sama papa di tedd ji imam umud lamine ba imam abdullahi job waaw waaw ñu nekkon nañ jambar yo xamne ni xale la ñaaw ñaaway deggu na seen yi mbir ñu ma amon suma mam ju tedd ji ku baax momit ñu ne alaaji tam sir samba jemi ñang di doomi di bayyi suma yaay ju tedd ji muy yaasey ñang mo togon ci jall bi mo doon seek suma bayyi muy yaay as jaay yaay alfa robinson waaw nek ko xamne momit kuma taxaw won la muy yaase ñang mom momit amna lu ko bayam baye won waaw ñu ñëwaat rek ci suñu kilifa bu tedd gi muy alhaji babu samba digala koku cheikh la won ko xamni ndeysaan wa banjul am nañ lu bari luñ magal suñu kilifa tudd nonu yépp tay waroon nañ di leen magal magal goo xam ni su jotee sax banjul dafa war a yëngu banjul dafa war a yëngu lool sax waaw ma loolu laa Gibou daguma la waaye loolu laa bëgg tamit pour nit ñi ñu ràññe ko ñu xam ne ñun tamit dañ am ay kilifa diine yu mag yoo xam ne mun nañ leen a siyaare at bu jot ñu defal leen seen siyaare parce que liñ fi bàyyi ci wàllu diine bari na trop ak xam-xam waaw so loolu nag baax na pour ñu waxtaanee ko den su ko defee ñi nga xam ne xëy na ñun fekkeewuñ lu bari ci papa Alhaji Babu Samba yooyu tamit noonu keneen ak keneen noonu keneen ma leen koo xam ne am nga si loo xam ne mën nga ko see wax ci papa Alhaji Babu Samba rek ñu ngi laa wax ne nga yo welcome nga remind ñu den su ko defee beneen yoon ñu mun see wax waaw Gibou ñu bàyyi la nga continuer ci papa Alhaji Babu Samba naka la ñu war a def pour di remember ñi nga xam ne ñoo seen kilifa yi. Waaw nit ki nekk comme yi sundur li mu wax rek mu ne nit ku ñuul cosaanam mooy titarom te ñun suñ mbir mi ñu ngi koy dëppee ci aada ak cosaan te cosaan soo ko déggee mooy li nga xam ne dafa passé li nga xam ne da nga ci juddu bokk ci te mu nekk lu baax lu bon nag kenn du ko cosaanoo soo gisee ñuy fàttaliku kilifa yi kilifa yooyu noonu kilifa yu baax lañ woon yu tedd lañ woon yiw lañ woon ñu màggalu yónnent bi la lañ woon moo tax nag mu nekk loo xam ne nii tiitar la ci man ñi nga xam ne maa ngi koy wax te tiitar ci ñeneen ñi nga xam ne tam xëy na ñoo ma gën a xam ay mbiram sax waaye waxuñ ko xam naa loolu lool parce que am na benn waaju mu sax te see dem naa mu ne ma sëñ bi ma ne ko naam ñu waxtaan mu ne ma juma Alhaji Babu Samba bi mu ne ma secret mu fa ma ne ko ha mu ne ma loo fa ñaan mu ne ma ha mu ne ma doo ko fa ñaaraan ñaar yoon mu ne ma waaye xam na ñun ñu xeet suñu mbir xeet suñu bokk tax te loolu nekk na loo xam ne ni badu mun naa koy dëgëral parce que suma kilifa gi tedd gi suma papa dafa mos a wax ci gunjur ma ñëw tàggu ko ne ko papa dem mu ne ma naa ma ne ko damay dem gunjur mu ne ma noo munta di def rek baaba ma ne ko naa mu ne ma góorgóorul ba nga xam ne jàkka ja nga xam ne moo nekk ci diggi gunjur mu ne ma soo demee julli fa bu dee naafe la sax bu julli jotul sax julli fa ñaari raaka rek te nga boole kooku njàkk bu sell mu ne ma nga ñaan fa lépp loo soxla te jàkka jooju mooy jàkka pa Alhaji Babu Samba bi waaw jàkka jooju Alhaji Babu Samba moom jàkkaam jaa nga fa boobu beneen history la moomit waa ji wax na ma secret bi waa jaa ngi dunda sax mu ngi dem ba waaye itam beneen jàkka la bu nekk gunjur ok xam nga gunjur dafa am kilifa yu baax yu fa tëdda am na ñoo xam ne mun naa leen a fàttaliku mooy landinkintiba landinkintiba nekk na koo xam ne daf daan moomit daf daan wuy tabala yi ni ci gàmmo yi moo njëkk a wax Touba ntol bay bi dem na Touba iréekuto ñun ñëpp dinañ tase Touba bés pénca ci ron
guyki waaw lan niñ kinte ba dama lan dégg affaire ak momi wa lan niñ kinte ba nga am oustaz bu jeng am nañ oustaz bey am nañ ki na ko tudda ki ne kon buy ba alaaji jassum touré waaw touré man na man di mouri ak ranta mouri am karam mouri koku nekkoon na borom xam-xam boo xam ne yàlla mayoon na ko baatil lu dof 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 lu dof tànga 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 bu la tegee loxo rek nga sedda guy daf lay watndel rek bu la watendel bu la bàyyee ci dikkaam bi doo génn bu fa génnewu la te ñooñu ñëpp suñ kilifa ñooñu yëpp nekkan ma xam ne nii mun ngay wax lu bari ci ñoom waaw parce que xalal laa nag lu bari nit sooy wax waxal rek li nga xam waaw bul sos bul wax loo xamul dëgg la parce que ñu lay dégg am na ñoo xam ne ñu lay dégglu ñoo la gën a xam li ngay wax waaye nekk nañ Alhaji Diassum Touré nekkoon na kilifa goo xam ne moom it ci ni ma ko déggee moom du daan tëdda ci lal waaw moom suuf la defoon néegam def fa der foofu la daan tëdda waaw yàlla may ko lu bari nag dof lu mu yëngatu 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 boo demee buy ba buñ la watee rek bu la bàyyiwul doo dem mu nekk loo xam ne nii ñun dafa mel ni duñuy waxtaanee suñuy mbir boppa kon dafa mel ni ñun amuñ aada amuñ cosaan te am nañ am na bari nañ ko nag bari nañ aada bari nañ cosaan te bari nañ ay kilifa diine bari nañ ay borom xam-xam waaw moo tax nag ñi nga xam ne xam nañ ñun yàlla dafa def xamuñ xaala wala kasiran dañuy ñëw rek pour fàttali ci ñu jot a xam noonu waaye am na nit ñoo xam ne nii ñu bare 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 ñoo xam ne fàtte nañ leen te dañuy ñaan ñi nga xam ne xam nañ ci ñooñu dara yi ñu ñëw jokkoo ki nga xam ne mooy ndaw saawun muy badu du ko defee ñëw di fàttali wante suñ kilifa yu baax yu tedd yooyu noonu waaw parce que am na ñoo xam ne ñoo ñu mag te gën ñoo xam mbiri bànjul ak kilifa bànjul yi ak xaafisu quraani bànjul yi comme ñun ci junja rek waaye xamuñ ci dara parce que xale lañ waaye nag li may wax ñooñu ñuy waxtaanee nii am na yeneen xaafisu quraan yoo xam ne nii ñoom waa gasama kunda waa jaabi kunda bese ñoom suma sëriñ bu baax bu tedd bi alaaji moo lamin jaabi moom nga xam ne siyaare bàyyam bu waliyu bi bu yàggul lool rek la mu koy defal ziyaare boo xam ne nii yónni naa fa ay ndaw ñi ñi daal dañ war a góor góorlu ñu nit lépp loo xam ne am nañ ko duñ koy màggal ñu màggal suñuy mbir ñu ñoo mun a màggal suñuy mbir buñ ko tuutale nag mu tuuti buñ ko màggalee mu màgga dëgg la dafa ndaw yaram nag am nañ yeneen xaafisul quraan yoo xam ne waa si la kunda alaaji mooro si la ñoom ñu ngi base ñu tam ay boroomi mbir lañ ay wali yu laaxu lañ ñu seen bàyyi jàmbaari alquraan la woon alaaji mooro si la benn bés ñu ngi waxtaan maa moom ci France mu nekk waaju oyof waaye ñu yàlla may am nañ alaaji maalaamin faati xaydara say boole duwaale jaabita kooku tam keneen la nekkir ibo town diggante ibo town ak joshua am na benn doom bu ñoo wax laamin faati moot lamin faati mu ngi amerika suñ fi toogee di lim fii lañuy fanaan ci suñu borom xam-xam yi am na ñoo xam ne sax xawma leen waaw waaye jaliba wooy na alaaji malaamin faati boobu noonu kooku dafa nekkoon suma xarit te badu li tax ma ne buñ xeeb liñ am man Gibou Ngum alaaji malaamin fu faati boobu noonu dafa am lu mu def ci man waaw dafa am lu mu def ci man parce que boo déggee nga ne ñaan amul dañ la ñaanal mu jàq masaallaa waaw dañ la ñaanal du mu jàpp ñun am nañ sëriñ yu baax yoo xam ne ni dañ am saayir am baatin yàlla may na leen nag waaye boo xeebee fi nga bokk foo dem xeeb pa
degala Gibou bo xébé sa bokk mo tam dula doy wa lolu lolu tamit lolu lolu tamit war nañ ko di waxtane lan mo waral lolu lan mo tax ñun mënu ñoo japp li nga xamné lolu lañ am lan mo tax ñun mënu ñoo japp suñu kilifa yi di len woné di japp ñi nga xamné borom xam xam lañ di len woné at bu jot ñu defal len celebration lan nga mëna sanni ci lolu Gibou lo xamné dina mëna yok hijna dina am ño xamné dañ ko dégglu Gambia dinañ xala soppé ko touti den su ko défé at bu jot ñuy defal ñi nga xamné ñoy suñu kilifa diiné yi ñoy su borom xam xam yi borom adda yi ak ciosan yi nga xamné luñ fa bayyi bari na wa badu lolu lim ma ci wax touti moy jikko yi lañ wara défar jikko yi lañ wara défar jikko yi lañ wara def para ba baax parce que ñu né jom ndey dara ja bay jikko ci kila yar way ci boko déggalé té su fekké né déggal nañ suñu kilifa ñu am lu ñu bayé ñun lolu dañ ko wara garder dañ ko wara garder diko doxé diko waxé ba bañ leena fekk parce que lolu tax ñu bayé ñuko waye su fekké né nak nit bayé nañ la as mbir mbir momu nga jël ko sagalé ko di nga yaqa mbir ma ba pare yàqal ñi nga xam ne ñoo waroon a jàpp mbir ma waaw parce que ñu ne jëf daal boo koy jox da nga koy jox ca kàkko man ñu ne kàkko man dina yàq jëf ba yàqal ña ko man say dëgga loolu tax dafa dañ war a defar jikko yi dañ war a delluwaat suñu gannaaw nit ki boo demee ba réer da ngay delluwaat fa nga jógee ko te fa ñu jógee ko mooy ci kilifa yi am nañ fu ñu banqe am nañ fu ñu taataane mooy ci suñu kilifa yi te kilifa yi dafa mel ni dumba dumba rek lañ dem ñun tey tër ñu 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 fàtte lahi waaw parce que yàlla ba mu ngi wax sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy xamal boppam daf ko di iqra waaw iqra la ko wax waaw iqra mooy li ma xamadi xamadi alquran mooy jàngal nag su fekkee ni kilifa yi dañu jàngal àdduna bayee ñu ko kon foog naa waruñ koy sàggane dañu jàngal ay aada jàngal ñu ay chussan waruñ koy sàggane lahi waaw parce que dafa am benn waa joo xam ne dafa mosoon a ñëw ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam mu ne ko yonent bi mu ne ko naam mu ne ko man de dama ut bétail aw ma ci gàttal rek mu ne ko defal ni sa bàyyi daan def boo ko deful doo am kon dama wax ne nit ku nekk war nga tiitaroo li nga xam ne moom la sa bàyyi bàyyi ca kër ga war nga cee nekk dañ la xàmmee ci li nga xam ne moom la sa bàyyi bàyyi woon ca kër ga su fekkee ne nag loolu dépowut wedi yàlla wala dépowut foyantu yàlla kon ñi nga xam ne ñooy doomi kilifa yooyu itam war nañuy góorgóorlu ci loolu xëj na sax ñu ñuy góorgóorlu waaye war nañ leen saa fekk mun leen a jàppale waaw parce que li tax may wax loolu mooy ñun waa Gambia dañ dee teel a fàtte li suñ bàyyi daan def ni suñ bàyyi daan solo ni suñ bàyyi daan waxee ni suñ bàyyi daan jëfee ni suñ bàyyi amee woon cër ni suñ bàyyi amee woon kolëre ni suñ bàyyi amee woon aada ak cosaan ni suñ bàyyi amee woon pastef ni suñ bàyyi daan dencee soxna farata ak sunna ni suñ yaay itam teddee woon ni suñ yaay itam nangloo woon suñ bàyyi ñooñu tam suñ ay jigéen jëlee noonu waaw parce que aada ak cosaan tam dafa bokk ci diine l'islam dëgala waaw soo gisee léegi-léeg ñun ñu am benn diine waaye ñu xala utee tuuti ci ay jëfin ci suñ diggante arab yi ñoom ñi nga xam ne foofu la islam wàcca yàlla feeñal fa yonent bi salallahu alayhi wa sallam soo gisee ñu utee ci ay jëfin ñoom dañ am seen aada am seen cosaan ñu am suñ aada am suñ cosaan waaye léegi dangaa gis ne ñun ñu ngi am doomi sëriñ soo xam ne sax ñu ngi bàyyi suñ aada yi di bàyyi suñ cosaan yi di bàyyi kilifa yi yi nga xam ne yooyu lañ fi bàyyi ba nga xam ne fi mu nekk ni ay gramok ay yooyu loolu yëpp ñu ngi koy nasaxal
te yoyu mu nek yo xamne ni suñu kilifa yi nekkuñ won ciomo de te nekkuñ won ño xamne dañ tuti won de ci askan wi nekkuñ won ño xamne dañ na saxone ci tariixa yi nekkuñ wo xamne dañ na saxone ci bëral yonent bi ci bëgal ko ci magal ko ci yoni siratal mustaqim na saxone ci won lolu mom mën na do suma dëgg ci lolu kon nak ñun nit bu joggé fele rek ñu dañu am ci kimbu gudda axasine arab la rek wextal rek ñu bëm ko bëgg ma di li nga xamne lolu lañu suñu kilifa yi bayé waaw man jibu ngom day duma ko def waaw jibu parce que fonkana suma bay xamna ci lam nekkon xamna ne lim manadi manadi ak lim xamadi xamadi ci mbir yi amna lu ma baye lo xamne ni dam oor na mané mom de yare na ma ci dina l'islam kon nak ñu ci mu baye ye mbir yi ñu tam war ñu jël mbir yi sanni ko war ñu jël mbir yi na saxal ko dañ ci wara jambarlu be jambar ci parce que yalla lim wax tay mu ne kullahu lahu sababun mu ne lo sabab lu mom yalla mu wacce dimbalam mu ne ñu la jambaré ci kon nak li nga xamne mom lañu tuñ fay bayé dañ wara dem nak diko séti wat di ci jambaré parce que da nga gis ko xamne sa xitna ngeen dal ma ak bayam wala yayam gi na na aduna bu ko defalé ñeneen futu bu di rek saraxal ko rek jéxal nak lu da te xitna addu ne ko waro nako diko wacce kaabe waaw lolou addu wala bes bu nek suñu julle ñaanal ko war na ko fasale digala digala diko ñaanal be bang koy fekki lolou tax lolou mo gëna important ci li nga xamne da ngay am dom bayyi ko fi waaw jangal ko jangal ko alquran waaw way gis na jibu dogoma la way gis na tamit ñi nga xamne tamit fana ñu ngi def lolou moy wa mbuben di ñom basiru mbub ñom tidiane mbub ñom nay monako wax diga ne at bu jot dinañ defal sen papa lan def ndax ñu ne sen papa mo daan wëyel alhaji babu samba di papa alhaji yusuf mbub ñun ñep mo ñu jangal dara ci Charles Town ci Johnson wa doma mi nga xamne mo ñom basiru mbub ñom tidiane mbub at bu jot dinañ ko defal gambu ko mak fini bir london fataliko ak gambie yeb sax kon dama fone tamit ñi nga xamne tamit ñoy yeneen kilifa diine yi comme ñi nga xamne senegal lañ ko def gambie war na ci mëna japp bu baax di fataliko ñi nga xamne ñoy seen kilifa yi ñen la fi yalla ñoy la yalla jox xam xam bo xamne joxuñ ñiko ñu leena fataliko di leen defal ñaan di continuer seen gambu yi ngom waaw laal nga fo xamne ni fofu dama ci bokk parce que limay wax rek moy ngeewel dafa graw ngeewel ni ko xamul ni xamul xam nga ko xamul li nga doon do meuna xam li nit ki doon ci yow waaw nit ki bo nekul guer xamne man guer la wala gelewar la wala ñeño la wala li la do meuna xam yow keneen li doon ci yow so fokk nga xam sa bop deug waaw ñeñu dañ bokk ci ngeewel gi waye gëwel yalla lañ motax mané la gëwel yi dinañ dem ba fo xamné rek buñ doon sabar sax dañ koy bayyi am leneen lañuy defal yalla jaan nak limu doon ci bayja matta ci la bokk because nit ki lo dof bo gisé jaan xamné bi do ko laaj na da fay maté deugal ñoñu nday wax wa mbugen yoyu xalali mbugen yoyu nonu ñoñu buñ defut lolu dañ melni ñu jalla sen anda waaw parce que ku juddo ci yew jur la ku la gis xamne yew wala jur digala waaw doomi gayde rek lay doon motax ma la ñu xamne ñu juddo ñom la fi kilifa yi baye mbir mi waru ñu nasax ci mbir mi wahi saxone ñom ñi nga wax nonu ñom bas saxone suñu def seen jangay damay contane xamne suñu baye ju tedd ja mbuba jali fam tedd di atay lahi wala parce que kilifa ak lim am moy la nga xamne nonu la baye ci kërëm mu am dom yu ko donal lu ci lolu lolu moy tax lam metti won lam gëmon lam doon défé lolu du réer askan wi
tay ko gis Gibou Ngum mu gaddu sabar ni ne ah waaw mom day galé won parce que Ablaye Ngum ay bayam ki gis xolé li mbube ñoo ñu xamné day fim ko tiné fofu la parce que sen baye hafizul qur'an la lahi ñun nak xalé lañ waye nak noppa mak boromam deugal té pa bi lu tuti tuti fekké nañ jamanom mu nekk jambar lool lahi bu ba jale mbok nak boko déggé ci ndibal moy duri gëbel yi parce que ngaranu lañ motax ñu leena wax ngarando bu du nak dañu wayane ne ngari kumba sekk ak ngari meta jaay ñu nak ñu fofu lañ tonto mbir mi ci yonent bi nek gëwelam wajibu ma ngi ñaanal xalé yoyu jibu xamna ne fu nekk ni dañu yalla leen yalla def ma ngom mu ne fu nekk ni dama bëgg ñu am break touti rek bena 5 minutes rek wala bena 2 minutes break rek den su ko defé nga nani ndox ma nga nani ti den su ko defé ñu continuer mbir bi ko defé ma tégal ñi nga xamné ño nekk di sétan wa tégal len so xalam rek den du ko defé ñu déglu ñu ñëwaat ci kanam tout waaw ndax liggéey bo gis rek mom fu ñaar nit ñi di la sorti xel way xel yu tabi nga ko jël den su ko defé liggéey bi mëna yaatu kon mbokki déglu kat yi ngeen balal ñu rek ben 1 minute 2 minutes rek ñu ngi ñëwaat ak yeen then you continue. Man ben bour rek la am moy yalla
Chussan. Waaw moo tax ba ko gouverneur ooyee bind ko lettre benn sagar xeeñ ba mu ko uyu jee keroog neex na moo tax ñu wax borom bureau ba ca dara ba mu ñëwee ca bureau ba mu ne ko yaa ñëw suma bureau mu ne ko duma toog damay taxaw mu ne ko toogal mu ne ko déedéet li ma war a toog loolu dañ ko war a jàppale mu ne Cheikh Ibrahima jàppal ko Cheikh Ibrahima toogu ga dal di koy jàppal ne ko set na mbake mu ne dangay toog mu ne ko signal mu signal xul huwa allahu ahadun allahu samadun lam yalid wa lam yuulad wa lam yaqul lahu kufuwan ahad ñoom suñu kilifa yooyu noonu Alhaji Moulamine Ba ak Alhaji Abdoulaye Diop ñooñu seen waxtu dañ nekkoon ñoo xam ne nii duñ dogo-dogo buur pour luñ am dañ lay wax dëgg dëgg googu nag léegi dafa mel ni dafa tumaranke ci suñu askan wi waaw dëgga waaw dëgga ma amatut moom dëgga na dëgg googu dafa mel ni dañ ko nasaxal dem nañ ba nga xam ne ne soo nekkee waxkati dëgga sax ñu ne dafa réew dafa xamandi dafa naqari deret waaye ñu suñ kilifa yi dañ nekkoon niti dëgga moo tax nag ma ne suñ bëgg askan wi baax nañ dellu fañ jógee koo dëggala nañ tàbbal suñ jikko yi tànqa fa nga xam ne ndaal googu noonu ndaal yooyu ñu daan root mu amee walax njaxaani nañ leen fa dem rooti naan kilifa yi fa lañ naanee te wàññiwu leen dara kilifa yi at yiñ dunda ñun duñ dunda at yooya parce que ñun ñu bari riba la ñuy dundee fenn ak jaxase naa feqa amuñ kulare kon nag nañ leen delloo suñ bopp ci suñuy waajur yi ñooñu jàmbaar lañ woon yàlla lañ gëmoon yàlla lañ doyloo woon jëmtele nag ñu ne gàcce nekku ca ñun ñoo mel ni ñoom nag lu mel ni bën-bënu pour sa waaye nañ leen jéem buñ buggee askan wi baax parce que kat buñ na saxee bu éléguée dina ñaaw de seetlu leen xale yi léegi rek ñuñ jikkowoo soo demee Gambia dafa mel ni Gambia dafa mel ni yow doo xam sax ndax réew yi Gambia nga nekk ngir xale yi ñàkk nañ teggin ñàkk nañ kilifa ñàkk nañ aada ñàkk nañ cosaan li tax may koy wax fi ma koy wonee mooy seet leen colin gi ci jigéen ñi ku génneewul sa awra foog nga ne sansee nguloo seet leen colin gi ci góor ñi ku jëlul sa tubéy wàccee ko ba sa dros nekk ci biti foog nga ne sansee nguloo waaye loolu su kilifa yi di ko def lahi ñun am nañ jikko yu ñu rooy ñun duñ tubaab banta yu du yàgg ci ba nekk jëcit loolu mooy roy daaxee rek loolu mooy roy parce que soo bëggee roy keneen koo xam ne ba loolu koo roy rek di nga def loo xam ne warloo koo def waaw waaye dama fa ne tamit Gibou ñu delloo suñ bopp ci yàlla rek ba pare delloo suñ bopp suñ kilifa yi di bàyyi di dem di topp suñ kilifa yi ñu daan def ñu check seen history di si go through di dumalante di jàppalante manama foog ne loolu dafa manqué suñ biir dumalante bi ak jàppalante bi loolu su amutee rek dafa metti trop suñ société bi Badou ndeysaan suma mag ji baax ji Laye Mbaye mu ne dafa wëy benn wëy mu ne mool baa fokkoo ne jamonoole falinta wala mool le falinta mu ne nit ñaa ngi wax ne jamono dafa wécceeku wala nit ñaa wécceeku waaye jamono du wécceeku de waaw adduna du wécceeku adduna yàlla la yàlla moo ko moom moo ko fa isi pour nit ñi ñuy wécceeku dangaa gis nit koo xam ne nii mu nekk diw sàngam ñu naan Gibou Ngum nii de doomi Abdoulaye Ngom ak aji Anna Niang la ñooñu baax lool waaye dugub nag mooy jur taxet ñu yar la fañ la war a yaree def ci yow lañ war a def ci yow jàngal la daara jàngal la as
askan wi jangal la aada jangal la ciosan yow nga tukki rek bon waye ñu ne ku tukki taka bon nak fa nga joge dang fa bon ba pare dafa fekk yow nga bëgga bon waye nak kilifa yu bax lañ am kilifa yu tedd lañ am lahi kilifa yu yew lañ am kon nak bu bëgge baxal suñu jikko dañu jël wa ci kilifa ya ci jikko ya ndal ya to bayyi won ñu dem roti ci ndal ya tatan ci sen dox ya ñu ko may di ngeen yaq askan wi be pare nak askan wi yaqogul de generation bi ñew nak elek moy dina yaq wa fu ñu jattra ñu defaraat generation bi ñu defaraat suñu doomi ba pare ñu yar leen ci diine ci soko mu ne jangal leen alquran juma yi legi pare nañ trop parce que fo la ha legi imam yang fa jangal kat daara yang fa ñuy traay di leen jangal dara tamit muy dugga sen xel bi su ko defee boobu tamit na leen dumbale fa naa jibu waaw loolu am na solo waaye balaa loolu nañ njëkk a fonk ñi nga xam ne ñooy jàngal xale yi waaw loolu daf ci am solo parce que nit ki doo ko yaakaar ba pare yàpp ko te ñun suñ imaam yi wala suñ xaafisul qur'aan yi wala suñ borom xam-xam yi su fekkee ne gambien na rek yow doo ko jàppee dara xay imaam diw xay imaam kii wala nga naan ah waaye imaam bi moom daar da ngay waaru parce que limu waare yow Gibou Ngum ca nga nekk yaa ngi nekk nit koo xam ne nii nit ku saasaay na nit ku bon nga imaam toog di waare nga gis ci sa boppa xamu looloy wax nday koy wax loo xam ne nii tegginuwul dëgla bu fekkee ne waara imaam mënut lay wicc loolu bu tax ngay koy ngay teg ci ndoddaam gi loo xam ne nii bu la yàlla cawee sa du baax sa alaxira du baax dëgla parce que kenn jubbuwul tuddu imaam taytuli yàlla la yow ba du yow mi toog si sa kër googu noonu jël sa lifit bi di def ni àdduna si yëpp di la dégg kenn du la wax ne colonel ba du parce que jooyi ñu loo aame lay walaay kon nag kenn du la wax imaam parce que nekkuloo ci jàkka di fa jiite wala ci jumaa di fa jiite kon nag nañ leen cëral imaam yi parce que dañ xam loo xam ne xamuñ ko wala xam loo xam ne suñ bàyyi xamuñ ko looloo tax ñu war leen a cëral parce que comme du ma waxoon ci suñ épocidi bi ñëkka bi rek imaam mooy ki lay teerul mooy ki lay gunge tey ku fi judd imaam ay ngente sa doom moo nekkee julit te ku fi gën a àdduna imaama lay jël defar la ngay góor ngay jigéen mu jëmbal la suñ borom bi lahi kon nag sëñ bi kat kooku war nañ koy cëral loolu yépp mooy xeebaange bi nga xam ne ñu dañ xeeb lañu moom ba nga xam ne suñ wàllu yi suñ xaafisul quraan yi suñ ulamaa yi suñ lépp dafa nubu loolu moom Gibou dogoma la loolu moom dëgg bu wér pe nga wax foofu noonu parce que lanun fii sax am nañ fi ay imaam ñoom Mohamed Aci Mohamed Kassama mi nga xam ne wax dëgga nay xala fu nekk laa dem train loo xalaat laa dugga fu nekk laa dugga waaye dina liggéey dina bàyyi soxlaam dina liggéey nawit fu ko waay oo rek ñëw na te wax dëgga nay xala cër bi ñu ko war a jox joxoñ ko ko lu bëri dama fonte dañ ko war a gën a dooleel cëram di ko jàppale moomit waaw ñu respecté ñi nga xam ne ñoo ñu la yàlla teg place te ñoo ñu la yàlla jox kamba gi ñu jàppal leen ndax ñun tamit wax dëgg nee la gambien bi dafa xeeb bu paam trop ndax nit ki soo xeebee sa bopp rek wax dëgg nee la doo mën a respect sa imaam doo mën a respect sa président doo mën a respect sa jiit moo leen ko xam ne daf la jiit rek yow doo ko mën a respect parce que bugguloo kenn bugguloo ñu dégg kenn sa boor waaw dañu war di dumalante di jàppalante loolu mooy dumalante bi ak jàppalante bi loolu fu mu jaar di am ñi am seen place société sénégalais yi dañ am seen plateforme di si dumbale seen nit ñi seen dara génnu fa yeneen dëkk yi tamit noonu kon ñun gambien bi fan naa fu mu nekk nii Gibou this is the right time ñu jóg di jàppalante di dumbale suñ nit ñi di wane suñ nit ñi waaw pour dumbalante bi loolu dafa war a am Gibou waaw badu imaam ku ko jàppale jàppale wuloo imaam individually personally da nga jàppale yàlla imaam ku ko dooleel dooleeluloo ko moom imaam yaa ngi dooleel yàlla imaam ku ko màggal màggaluloo ko parce que moom nit la rek innamal moom ñu ne ixwatun la yàlla wax yow màggaluloo ko yàlla nga màggal parce que moom suñu wax du wax ne suma bàyya ne dafa wax ne yonentu bi ne yàlla ne
imam nak bu juume dañ koy gadanti imam bu juuba deti am nañu fa nek ñu xamni ñoko nan imam day tay day ni nga solo sa cholo ngi di andi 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 imam bu mata day dañ koy wax bopam waaw parce que deug mom amul kenn ko xamni ni dafa abof deug deug alal yalla la dafa melni rek mastaki bunta bo dem rek bo fa dugale mastaki bi di nga indi bunta wa deug ñu la mel waye ñu nak dañu ragal deug te nit ki soy wax ci mbolo do ragal kula mere do ragal kula jeppi do ragal kula sip xam nga li nga yalla mu mer ci li ngay wax deug la tax boy wax ben kaddu rek ngay wax ko degge nak nan ko degge ku nek ci nak sa xel tollu nonu ngay degge wax ja su fekke nit ko xolam bon la da fay bonal wax ja ne ah waaw parce que nit dina la bañ ba nga xamne da fay dug da ngay dug ci bir ndox mu nana bañ du yag may pondal te ci bir ndox nga nek deugala tax nak suma ben imam imam lay deysan borom stokom momo ko ci kaw wax bi may wax ci plateau ñom dama len taggu suma imam yi ma xam fi yeb ne len ah man day mangi door wax waye lim ma deunk mu ne ma jibou ngom mané ko naam mu ne ma bu la xalaat wax ji ndax dafa wara neex nit bu neexé du bo ci ut wax jo xamne dafa neex nit mu ne ma kon du neex yalla deugala kon nak suñuy wax nañ wax te yalla rek tax deugala ku ñu ci méré méré wu lolu yalla nga méré ci la ci baax waaw mota sa yu may def programme djibo dama ko day wax pour nit ñi ñuy dimbalante di jappalante wa di dimbalante di jappalante di demalante te yalla tax parce que nit ki tamit bo nekké ci dëkk war nga mëna di demalante war nañ la mëna xam yoy yeb baxna pour ñuy koy xamal nit ñi ndax nit da nga genn aduna te kën du la xam boy bi gënon aduna rek jamani rek gis nga problème bu ci nit ñi am ku nekk ñu set message di laaj ki kan la te lolu warata am ci doomi rew djibo badu lolu lolu nit ki yalla lim gëna bañ ci adina moy dingat dingat nak bo ko teggé mo ekati sa bopa ak gawa bew lolu daf koy waral xawma koku nak yalla ma yalla djegal du koku lay wax personnel waye dafa nek ño xamne ci suñu askan mi buñ amé astout rek wala munal sen bopa astout rek da ngay dégga soxlu ma kenn wala gambian dañ bon gambian ño fi gën lahi lahi wallahi so gisse ñu bari ñu ñuy woy suñu baxoon suñu bonon du ñu woy ko woy woy gambia kon nak ñun bax nañ ñun kenn gënu ñu parce que suñu kilifa yi barki de ba de ba de bari ñu doon gungé wañé ko nañ way am nañ ñu bari ñu ci fe ñu fi tok ñu fi tok ba de ñu gungé kon nak ñun doonu ñu deugala bonu ñu de dañuy ñaaxante kañ pour ñu gën fe baax waaw dañuy ñaaxante pour ñu gën fe baax xam nga ngeewal boko déggé nit ñi dañ koy gisé rek waaw geewal bi geewal yi xaaliss rek lañ soxla dédé geewal tuddu geewal geewal mo wax leen seen jikko la tudda so nekké ci geewu fekk fa ñu bon ñu tok mu am ku fa baax nga xamal ko baax nga ñu wax ko ci geew ñu xam lolu ni neexé xëgna dina am ku bon ku fa nekkon mu ne xaar ma jema baax kat ndike baax am na solo waaye jàppante ak jàppalante loolu ci yàlla la mooy man kaana lillaahi kaana laahu lahu booy dina xamoo kenn boo deyee kenn du la jaale moo tax ñu ne sa mbokk bu njëkk mooy sa dikkandoor da nga war a xam say dikkandoor wala jëflanteeg ñoom ci ñu baax waaye léegi dañ mel ni yàlla na ma yàlla baalal suma xam-xam màccul waaye dafa mel ni jamono axul samxan lañ nekk mujj jamono mbon dafa am ñoo xam ne sax dañ koy tiitaroo dama bon dañ koy tiitar man dama garaaw dama bon dama sañ wax dama ñaaw lameñ dañ koy def ba jëmale ko si sax seen si seen waajur am na ñoo xam ne buñ foraatoo tuuti rek su sa yaay di wax sax nga naan maa ko amee yaa booy comme du ma la defalati lii te déedéet yaa ngi yàq sa bopp parce que yàlla moo wax ne wan waaliday ni isaanan dëgg la dëgg kon nit ñi am bum tax nga beew amadi bum tax nga beew
xamal nit ku nekk da nga soxla nit nit ñu tay garabam waye so fe melni jibu ngam nak jël sa bop ekati ko ni soxluma kenn man ñepp ma xam man ni dina ko sambata njaay bo demé ci geew ga xam ko lo kenn turama santan kan ngay ñaan kan ngay ñaan mu may la xaliss kenn do mëna wuyan kenn du fekke ne nak nit ñu dana yalla ak yoonenti bi ñun dañ yaakarante waaw dañ yaakarante parce que nit mënu lo febar fajj sa bop mënu lo déssul sa bop mënu lo dem alakhirah di ñaanal sa bop aduna kon nak xanañ leen xamne ñun dañ soxlante de te kenn gënul kenn nit ki mënu lo gor lu bëggal nit ki parce que yalla bi mu wax ni innamal mu'minina ikhwatun deug mom yalla mako wax man xawma nak lu bari de waye yalla ko wax ci alquranam bi mune nit ñepp ben lañ ci mom waye nak gënante am na kertubat motax ñi jang nek imam jang alquran ñu war leen ci ral nak parce que ñom dañ tok bayi seen soxla yi di jang pour soxali nit ñi pour gaganti nit ñi buñu gagge imam boko déggé moy ki xam li nga xamne xamuloko wala xam nga li nga xamne waye bo gagge gaganti ko ñu nak bala ñuy jaamu yalla dañ wara xam yalla buñ ko xamut nak am na ño xamne ni moy imam yi nga xamne moy imam diw ak imam diw ak imam diw yalla daf leen fi bayyi ñu am whatsapp yo xamne mën nañ leena o fo firi imam nangam sangam gi war na ko def wala naka la koy defé wala naka la koy xamé wala naka la ko am na ño xamne mën ñu sangu janaba sax te nga tay ñu ci askan wi te ay mukallaf lañ ay borom kër lañ ñeesal nga wara mëna o imam rek war ko mëna laaj mu wax la ko waye bobu dañ ko le rus nak rus nañ ko té am na ño xamné ni rus bi baax xamul li ñu wax suñu bëgg xamul li ñu wax té yone allah akbar allah akbar allah akbar dedet julli yépp dafa am ay sartata tay julli yépp imam ya ko xam man xawma ko kon nak imam yi yalla daf leen fi ici pour nga xamné ñun lu ñu xamul na xamal ñuko waye su imam di waré lo xamné ni yow daf nang ko jikko rek yow bañ nga imam bi imam bi affaire am neexuma dafa sañ wax wala dafa li yaangi out fum timé nga takaw ko ci ya khadiram man nga ko mëna xamal dara sax su toral ko ndax imam la nga o ko ci tek waxu na imam bi mba day wax nangam ni jiri karab ni gadanti ko wala su toral ko ba dede motax limay wax rek ñun dañ xamanti dañ lay wéru suñu kilifa da ngay gis xalé yu ndaw tok ci bir facebook bi ki di saga ndey ki di saga ndey ki ñu wér suñu kilifa yi ñu ko fi musa def ndeysaan ma olen da len day yeen ñun ñepp len saga waaw parce que seen kilifa suñu kilifa lañ ñoo sa yaay suma yaay la ñoo sa baay suma baay la ngeen taxaw am taxaw la def nekk ci whatsapp yeek ci facebook bu di saga kilifa yoy nonu mané ko yéna bon yéna yes waaye léegi dañ nekk si jamono joo xam ne dafa daw yaram ba dafa daw yaram dafa daw yaram jamono ju nit lañ nekk nit ki da ngaa gis nit ku baax jël boppam yàqa boppam nit ku baax la wax nit ku baax koo xam ne nii boo ko jagee rek xam ne kii dëgg-dëgg bu góor góor lu wóor lëg mu ñaan yàlla nangu ko muy góor muy jigéen dëgg la ngoom waaye comme tukki bi rek la léegi-léegi am na ñoo xam ne nag suñ tukkee dañ dee roy daaxa dañ dee bàyyi xel ci biti parce que nit ki warloo bàyyi xel warloo bàyyi xel outside bi parce que man am na koo xam ne dama daan ànd ak moom benn time su da ngaa gis ne moom tamit daf daan tux waaye dafa daan laaj lu tax yow doo dee tux ma ne ko déedéet ma ne ko man mosuma tux te duma ñëw si Europe bi di tux wala mosuma naan wala duma ñëw si Europe bi di ko def mu ne ma ah waaye da nga war di tàngaan ak da nga war di ma ne ko déedéet mu ma ne ko su fekkee loolu rek la waaw man day wax dëgg nay xala moom nekk ma si boor boobu noonu waaye te nit ki loo bugg a def sa aduna di nga ko def waaw ku ci bugg a baax tamit di nga baax waaye léegi-léegi tamit ànd ndoor yi tamit dañ la day yaaxa léegi-léegi tamit ngay spile nit ki ba far raw kooku noonu ngoom ba du loolu mooy li ma wax rek olof dafa taalif alquran ñu ko dikkee ci xitma yu bari kilifa yi dañ ñu ko wax te
soo laajee borom xam-xam yi dinañ la ne loolu mu ci lax dara yi wala mu ci nangam sangam te dañ ko wax rek olofal ko ñu ne ku tukk taxa bon fa nga jógee da nga fa baaxul waaye dañu ñëwaat rek ci borom xam-xam yi ñëw ci suñ goro aji gaas xaafisul quran du jigéen bi waaw am na solo parce que nit ki ci li nga xam rek nga mën a wax nekk dem naa nekk jàmbaari alquran alquran jigéen daf ci taxaw bu baax a baax a baax a baax jigéen daf ci taxaw bu baax daf ci am solo ñooy jàmbaari islam waaw góor yàlla ko def kilifa rek waaye jigéen dafa am solo ci islam te may ñaan yàlla rek ngeen daal ma àq nag yéen jigéen ñi ngeen daal ma àq lool ngeen daal ma àq bu baax a baax a baax a baax a baax si li may wax si parce que yéenay suñ njaay yéenay suñ sista yéenay suñ jabar yéenay suñuy jarbaat colin gi ñu defaraat ko colin gi ñu defaraat ko dama leen ñaan gëg yàlla ak yonente bi ak sëriñ tuuba ñu defar colin yi waaw suñ kilifa yi bàyyi woon nañ fi colin yu rafet yu taaru yoo xam ne nit ki doo génne say awra waaye colin yi nañ leen leen defar te yàlla rek tax parce que dégg nga suñ mag ju baax ji yu sundur mu ne fecc sabar sax génne say cër loolu jaaduwul te moom ci loolu lay yëngu kon nag waxin la ngeen baal ñu àq waaye colin yi nañ leen leen defar na góor yi defal seen colin yi jigéen ñi defar seen colin yi parce que askan waa ngi yàqu ñun suñ kilifa yi dañ daan am li ñuy wax geñu ba nga xam ne olof dëgg sax su daan waat daf naan su ma geñu bàyyi su ko waxee rek lu mu la wax dina ko def kon nga xam ne nit ñi am na démba ñooñu dañ ciraloon seen kilifa ba di waatee seeni kilifa geñu nag boo ko déggee mooy li ñuy takkee tube yi kon nga xam ne ñooñu duñ yuutal seen tube yi de dañuy bumbu dëgër dañ koy takkee duñ ci mën a langaamu sax te dooraanu waxati ko ma dégga ñoom géñu lañ daan takka te géñu googu dafay dëgër ba nga xam ne soo ci langaamoo dooraanu waaye léegi ñun suñ jamono ji da ngaa gis góor boo xam ne ni toog nga ba am jabar am doom ñu nekk mu kalaf jël sa tibéy dal di koy yuutal waaw ñun fan lañ jëlee yuutal ndax ban kilifa diine moomu sa déggali daf daan yuutal waaw mooy li may wax rek tukki bi la rek tukki bi moo waral lu bëri waaye mbadu yow tukki nga te yàquwuloo te lu kooku nga doon laaj na dangay tux na ne ko duma tux parce que tuxuma woon démba fa ma jógee tuxuma fa lahi sooy tukki kat ndax nga war a préparé refetal say jikko ba doo foo mun a dem ci réew nga xam ne dinañ la soppane yow day foo jógee ci li àdduna si ñun daan la doomi Gambie nga mu nekk lu refet lahi moo tax ñu ne jihaad dafa jeex jihaadi nafsu moo fi des nga xeex ak sa bàmmel xeex ak sa bakkan ba nga xam ne yi nga xam ne yàlla daf ko aaye ñu góorgóorlu ci lépp jéem la lépp jéem la man ci mu ngam miy wax sax damay fakastalu yéen nañu yàlla man ci mu ngam miy wax yéen nañu yàlla xiir si boppam xam amin ya rabbil alamin gënuma fiy xam kenn gënuma fiy mun kenn gënuma fiy jàmbaare kenn waaw ñun ñëpp dañuy jéem lii pàkkeli wante rek la pour ñu góorgóorlu ci mbir mi waaye jigéen ñi ngeen daal ma àq yéenay suñuy kilifa jigéen boo ko déggee mooy ji nga xam ne moo gën jigéen lañ wax jigéen yéen yéen ñu gën parce que li tax ma wax loolu képp koo xam ne jigéen ju baax la mooy jubtoom ju baax jërëjëf Ngom Diere amut kenn ku ñu wax ne kii dafa bon ñu xamee ko ci mbon mu juddoo ci mbon yaroo ci mbon màggee ci mbon ba pare ñu ne moo jur wàll yu sàngam déedéet amul dëgg la moo tax nag booy tànn jabar du ca taarga na ngay tànn na ca jikko ja waaw comme badu lu ma doon wax rek ci suñ goro bu tedd bi xaafisul quran bu jigéen bi nekk ci biir Denmark aja gaas lahi
ñooñu royu kay jigen ñi lañ lolo tax dem tay ma ngi bantu wat rek né ñun am nañ ay royu kay xit na nak dañ leen doylo wul lahi way ñu olof ndaay wax rek ku xeb sa dul ya xassati be ay ay ngom té nañ leen bayyi di ngat nañ leen moytu di ngat di ngat moy nañ leen moytu rey rey lu té ñun goor ñi ño tax may wax bo toñé sa jabar bu rey rey lu tumbal ko tubu ila lahi tawbatan nasuhan biko yalla di wacce goor taxu jigen taxu té goor ñu bari yalla ak leena ciaw ci adina té dina leen ciaw alakhira li tax moy metti gi ñuy metti lo suñu jabar yi ko gi ñuy ton suñu jabar yi ba pare jël advante bi ne ñu ngi seen kilifa deuga deuga lahi badu ma ngi balu akat di jéggalu ci wacc ah no lolu mom ah wax deuga ne la wal deuga la nak so waxe legi legi nga balu akha waye tamit li nga wax deuga bu wër peng la na na goor ni da goor ni respect jigen ni waye tamit na jigen ni tamit respect goor ni jox len sen tier so nekké jabar nga xamné yow jabar nga so nekké jikar yow nga xamné jikar nga kon ñu ñi nga xamné ñoy goor ni ñu ñoo wara gina goor goorlu ci bir neegi su ko defé ñu mëna jappalé jigen ni waaw nak wax deugal ne xala mom neegi sey neexut neegi sey ñaar la waye legui legui ñun goori tamit dañ lay def lu ne amul ñoy dem fu ne di def lu ne te jigen yi lo def xam nañ ko fo dug xam nañ ko dañ de nopi rek di la setan te nopi di la setan o route wa motax sa yu nek rek da nga war di jegalu sa jikar sa jabar diko balu aha ndax ñoom mënu ñoo am ñeneenti jikar wala juroomi jikar ben jikar lañ mëna am ñun ñoo mëna am ñeneenti jabar kon ñun dañ lay war di balu aha bu baax sa yu ewo ngom sa waxtan bi tay amna solo trop wax digal ni hala jibu ñu bay la nga doli wat ñu tuti ci papa alaji babu samba den su ko defé nga xamné ba benen wednesday ñu ñëwaat continue waxtan bi wa badu wax ji li tax may sey balu ak moy amna wax yo xamni ni mën na am ni ma ko waxe deme wul nonu li ci ñaaw mom jumte yi ci nekk yep suma xam xam bu neew la rek waaye li ci deggu te rafet ci loolu ñu gëreme ko yalla parce que xawma xala wala kasira waaye dëgg mom dafa melni pour sa borot ci le dem rek la mag mën na ko far xale mën na ko far dëgala waye jibu nga may ma tuti rek ma wax programme yi nga xamne mom lañ am friday bi ñu ngi am am cheikh alhaji fati momit sibe jamani from 6 o'clock dañ ko am waxtan ci diine l'islam waxtan ci baynas den samedi ñu am suñu jigen suñu sister khadi jatu kinte borom denmark momit dañ ko fi am samedi 6 o'clock inshallah then from next week tamit ñu continue ak ñi nga xamne ñoy walu Gambia si ay programme yi nga xamne ñu ko fa defé waye aljuma bi di ñew ni Cheikh Alhaji Fati di sun imam bu mag nek ba jamale di def liggéey bu rafet ci walu diiné ak ci di jappalé Cheikh l'Islam Cheikh Ibrahim Niass then ñu am ki nga xamne moy Khadijatu Kinte moy samedi inshallah from 6 o'clock di len wax né bu ko ken raté bi noté nak ñu la lifi nak ni la ñëwal rek parce que xali mom sa way la debo sap sap yi nañ ci bir wa di ci o ñepp ñu ñëw samedi dina neex lool waxtan bi nak mom waaw dina ala domé lool waaw di leen ko wax né wednesday bu jot waxtani ada ciosan ak jibu ngom friday cheikh imam fati sa jamani samedi hadjatu kinte bu ko kenn raté inshallah wajibu nga djegal ma rek ni bala nga continuer ndax sa imam bi lay fi am friday waaw babu badu laal nga fu am solo parce que cheikh alaji fati suma rakala suma cheikh la suma serign la la akbar bente rek mu ngi delu ci wat ci gum sun bop magal liñ mom
bama démé Hambok dama né Youssoufa ki ma yobou fofu nonou Youssoufa Diop ba Diop bacci mu tag reuy ak mamam ku koy donné Séré Diop moy donné bay Ñonko Diop bi nga xamné mo may suma bay apply ngum kër giñu dëkk Séré Kounda kay mu am solo ñom ñi delu Chassan biñ ko né ñun dañ bëgg sabar kat mu ne len fi dé amna ko xamné bu fi ñu won rek fi toj moy suñu jëwelte moy suñu Chassan mom moy Gibou Ngum waaw ñom ñu xamné sen bay ak suma bay la won man ma nekk ak ñom moy comme li may wax rek ben tay ci adak Chassan la nekk way bañ aggé kër mu Youssoufa mané ko man duma tejj mukk té dawma ci suma cheikh mu ñaanal ma muy cheikh Alhadji Fati talibé Seigne Ibrahima Niass cheikh al-islam ki na ma suma loxo xatna lool mu ne ma way koku Gibou Ngum mané ko na mu ne mom moy suñu imam mu ne ma xalé yi fa yeru yépp té tédda mu ne ma mo leen wat lolo tax manelen nagn len gor gor lo parce que sun baye amna luñ baye ci ñun gis nga nit ki yaakar moy yobu nit ki makka way dekk bu ne amna jakk iliman bo yaakaré nit ki dara ci mom te mu nekk degg ci mom bo démé rek fekk ko fa yalla def ko fa deug waye deug sax bu fekké ne nekk ci yow bo démé makka do am acc lahi daga wépé waaw yalla duy fay jëf ene la yalla di fay mu bare ngay julli kan kan mu la wax ne suma julli ji jappana waaye yalla kéré di nga am nga jëf na buret te xaarama dem jappé jëf na buret ne xaarama dem julli ji loolu la yalla di fay parce que xamna ne defal lo ko kenn mom borom kum fa yakul ya sir jalali wal ikram jalla jalalu waydun mom nga ko defal tay bourguer kon nak nit ñi nañ dello suñu xel ca yalla té man tutal li ñu mom cheikh suma serigne Alhadji Fati ba ma démé ma and ak suma doomi ndey ma rochambo ñu and ak aw togu yi ma sha Allah noy ni ñem ñu tok ci suuf ma ko fété mak suma rakala ñoo juddo ndor ci sérama ndax waye nit ki bu ko yalla magalé yalla jox ko ciir jox ko title jox ko promotion ba nek imam nek cheikh tam ñun ñi nga xamné ñu ñoy doomi rewam ñu ñoy juddo ndor ak mom ñun ñoo andé nak mom demba ñun dañ wara contane xamné ñun yalla dafa melni def ñu féliciter jël suñu rakaji cheikhal ko tan kën duñu jitu ci ñu dem ñaanal ni day ñaan du dekk ci sa kër nak ngay ko fa romba di outil ñaan kon yow do demé do fa fekk ñaan fa nga dem parce que da nga xeb li nga xamné yalla daf la ko bay ba paré do dem do fa fekk dara parce que ben alquran bi fo dem mo fa nek subhanallah wa allah subhanahu man la ko haral ma dog la ndax fu nekk ni waxtan bi ala dawena trop te xamna ne next week Wednesday inshallah li ñew mom moy rawi bout kon jibu man la wax jeri jof si waxtan bi tay andak Chussan ndax lan lañ fu nekk lañ lal tay lan lañ ci sun kilifa yi ñam Alhadji Babou Samba lan lañ ci ñu proposé fam bu lan lañ ci ñu bari tay ci adak Chussan kon xamna dañu dem be benen yoon dem su ko defé ñu continuer next week inshallah na waxtu bi may ñu ko ngom kon ñu bal rek nga tagato ak ci fans yi rafeti nga xamna ñu ñepp ak la sétane di comment ñu leena gërem ñu ñepp bu baax ñu bay Gibou rek mu tagato ñi nga xamne ñoko sétane di ko déglu di leen wax jërëjëf contane nañ ci sen setan trop contane nañ ci jappalé bu gëna jappalé ndax li lañ mënd di jappalé ñi nga xamné ñoo seen doomi réew yi di leen woné di waxtaan ak ñoom ku ci def lu baax ñu woné la ku ci def business ñu woné la ku ci wax lo xamné tamit amna solo trop ñu ola woné la ku ci jappalé ñu ola woné la ndax ñun loolu lañ mëna def fum nekk ni assez gambian di jappalé suñu nit ñi di woné suñu nit ñi di waxtaan ak ñoom
ndax Facebook fu nekk ni masala jamma ngay am ñepp ngay waxtaan ñepp ngay jappalante li leen soxla ci Gambia te mu ngi ñew ñaan ba ngay nangu kon jibu ñu bayla rek nga tagato ak ñi la sétan ngom waaw baru nak tay mom dag ma dopp fo xamni dama aal wa dama la lay dopp la parce que dag ma waro la tay rek ma daal ci suma cheikh bi parce que yalla dafa bugga dafa soppal ndaw bu koy jaamu te mom mënon na wax ne xara ma tok be am 60 years ma jaamu yalla xara wa yalla daf ko def cheikh fa nga xamni fofu na dawe ma dem kërëm mu defal ma jox ma ay mbot jox ma ay mbir nissan waaw jox ma ay mbir nak cheikh eladji fati xam nga mo tax xeb nit baxul te bala ngay xam sa way setiko tay mu dëkk nak doomi bayyi fat fati mi nga xam ni cër bi ma jox fi ci bir oslo xam naa ko fati xaydara ñooñu buñ leen waa kër cheikh ibrahima niass xaafisul quran bi ki nga xam ne moo liggéeyal islam ba am lim am di jàmbaari islam ñax si sumb abdullah ñoom waa këram ñoo ko seexal kooku ndoonu suñ ko seexalutoon sax dafa nekk cheikh ba pare parce que fati xaydara la du cetit sérif la ay mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam billahi wa nako mu nekk badu nag di ma ne benn 5 minutes rek mu am beneen cheikh bi nga xam ne nii mooy cheikh ibrahima seydi mi nga xam ne mooy borom oslo mooy suñ xaafisul quran bi mooy suñ imam mooy ki nga xam ne moo ma joxu lu da xaadir li tax ma jël yu da xaadir nag man taalibi sim touba la man murid laa mu nekk loo xam ne suma bàyyi ma yóbbu du foofu dénkaane ma waaye li tax ma jël Wourda Khadir mooy suma bàyyi Khadir la daan Wourda Abdou Khadir Dieylaane lañ ko tuddee mooy borom ñetti Dieylaane yi suma maam ki nga xam ne mooy ma sayal ngomam kooku dañ doon wax ne wali yu bu nubu la dama dégg nag te soo seetee ci doomam yépp xaafisul quran lañ ñoom sirif mbub mi ngaa wax noonu ak ñoom bas ñoom xam nañ suma bàyyi Babacar Ngom mi nga xam ne moo nekkoon suma magi papa Chussan xarit seen papa la woon kon nag como ak como mooy def waaye daanaan ak naanaa ngay dox soo gis ñu xarit ko am na li ñu xam ñu am nag suma bàyyi ju tete ji muy Pasirin Diop mi nga xam ne moo jur ki nga xam ne mooy imam ratif bu Serakunda muy Alhaji Barxam Diop yëpp si Gambia looloo tax ma ne la badu ñun dañ xeeb li ñu moom waaye suuf si Gambia li tax nag yàlla di ñu defal sutura di ñu jàppale fu seytaane jógee yàlla tënkal ñu ko mooy kilifa yu baax yi ñi nga xam ne ñoo tëdde ci kaw suuf si ñii di dox ci kaw suuf si ba tey dëgg waaye bés bu nekk ñu romba xaafisul quran bir Gambia te duñ ko xam parce que xeebaatee tax Chussan waaye damay ñëw ci cheikh Eladji Fati ak cheikh bi nga xam ne mooy cheikh Ibrahima Seydi mi nga xam ne moo ma joxu wirda man ci ngoom te wirda googu noonu badu soo gisee ma kontaan ci soo gisee ma màggal ko dafa am lu ma ci gis la ilaha illallah malikul xaqul mubin mbir la secret yàlla la boo xam ne nii beneen affaire la allahuma salli ala sayidina muhammadin nabiyan ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim loolu beneen mbir la badu suma yaram dafa tànga te mbir mi foog ñu seddal ko waaw ñu dañ am borom xam-xam waaye dañ leen xeeb Alhaji Ibrahima Seydi boobu noonu maa ko gis man ñàkkuma fayda pour di màggal ko màggul ñàkkuma fayda di joxal koo xam ne xamul dara ñàkkuma fayda parce que man suma bàyyi daf ma xamal te moo ma dundal te kenn dibalew ko parce que métier bi maa ko donna te xam naa ne métier bu métti la ku xam ku wax ne sabar métti wu jëlal sa jëkkër nga sabarloo ko wan awa muy sabar rek nit ñi di fecca dafa jógee bu fana bu fanaane yow nga xam ne sabar métti na te suma bàyyi sabar la def dundal ma ci yar ma ci takk ci suma ndey ba am ma ci Chussan
ma xamne ngum di ci jël jogolare ya xam ak daano no borom bari ñi ci gojji ko ko gore te mënon na sacca mu nekk suma gacce tay mënon na wur di fen di rambaaj mu nekk suma gacce tay kon dama leena ñaan ngir yalla ak yoonu tibak serigne touba ñu leen topp suñu kilifa yi wal walidayni izana la yalla wax ñu leen topp wajuri ñu leen magal ñu leen ciral ñu leen ñaanal bu fi joggé ko te buñ fayanto suñu bokk te nañ leen respecté ñi nga xamne ñoo ñu jité ci diiné gi muy bu Sénégal muy bu Gambie bi mu fu way kilifa diiné wara nek diga waye nak nañ leen ciral ñi nga xamne ñoo ñu lañ bokkal badu dina ko emal fi nak waxtan gi neex na lool alu na nak waye fokk ma sédal suma yaram waaw mané ko lu neex la neex du doy ma ngi dok ko benen yoon ma ngi nuyu dila gërem badu ndaw lu rafet ngay def yow fi sa kër la kër bi sa kër la ñu neex bokk sa kër bu ko sa rew dafa bokk ci jaamu yalla rew mi amul jola amul soje amul pul amul tukulor ñoom moom rew mi digala rew nak ku koy xexé askan bu ñuy tann dofi te rombala man jibu nga mëna xamewu lo dof parce que do jiddu ci rew ma jiddu ci rew nga ne man may askan diw ma la uppali ci rew ma kon lolu ndof bo xamne la dañ na ay ala dof yi nga ne ma ngi ni da nga wëra di da nga wara uti garab do di ko naan pour nga faju ni len bëgg suñ rew bëgg rew mi nak niñ koy woné moy bëgg suñ doomi rew ci ral suñ kilifa rew mi yaakar len te buñ len yapp nit ki xeyab li mom ku la gis xebal li nga mom digala nit ku foye li mom ay li ku sagan ñu ne ku farlo koy jël di ko jëriño ala li ku sagan la wax de farlo moy ñew di ko jëriño ndaw sa ne borom du ko man ma ngi lay gërëm di la sant yaak sa soxna ak sa waa kër di la wax na nga seetal ma njaboot gi ñëpp dañ ko dégg yow yaa ngi réew mi waaye nag du ma fat te wax li ñuy wax ne jàmbaar dawul dafa daani doole te li ma li tax may wax ne gambien ñoo fi gën te am na ñoo xam ne ñu ngee liggéey réew mi te feeñaluñ leen dafa am benn mbootaay bu ñu wax Gambia House Gambia House nag ñu ngi dimbali doomi Gambia li kay Gambia boko déggee mooy réew mi nga xam ne mooy di smiling cause of Africa réew mu tuuti la réew mu am barke la réew mu am tur la réew mu am daraja la dégg mooy Gambia House nag boko déggee mooy néeg néeg nag boo yàlla def ko ci suñu xel yi mooy sutura waaye lépp nga ca Gambia House ñoom mbootaay koo xam ne da dañ jóg pour defar Gambia te góor ñaa ngi ca jigéen ñaa ngi ca digala am na jigéen ñu ci nekk ñooñu xam naa leen góor ñi nag nuñu ma leen lool parce que waaye mbir moo xam ne la badu bu yàggu rek maa la koy wax ne la waa Gambia House man mi nga xam ne dama yàgg di dirim yàgg di soxla loo xam ne nii munuma musuma fokkle si suma dunda dinaa ko am mooy ma am project boo xam ne nii is project about Gambia culture déggoo ma de project boo xam ne nii dañuy jox xaalis ñi nga xam ne ñun ñooy yëngu ci culture bi ñu def ci lañu neex def ci li nga xam ne dinañ ci mën a liggéey fesal suñu culture liggéey ci doomi réew mi nga xam ne mooy Gambia lii affaire yi Gambian la du affaire yi Gibou Ngum te Gambia House dañu kone bindal ñu project ba nga xam ne ci gàttal rek joxal doon nañu 30,000 euros masaallaa ñu ne man ak Gibou Ngum dañ bugga nag yow ak ñi ngay àndal ngeen xalaat li ngeen a def ci project bi
ni waaw ñu ngi amé xaaliss bi duggana yalla defna li yalla rafetal nako té Gambia House amna ndey jobaté Sakura Wali xam nga jigen dina mën koor lahi mënon nañ ci tok def sen projet ñoom ni neen way ñoom ñu né wa Gambia House ñoom réew Gambia lañuy liggéeyal ak doomi Gambia ha am nañu bëgg sen réew de ban deug ak néne bojam ba sankaranka mom mi nga xamné ci diplôme yi la tonto gañi benen jigen bu mën koor la mu yëngu nak ci mbir yu bari bu yagut ni rek lañu bindal ben projet moy IAC sen botay jigen ñu o mama pa ñaw dañuy dem le keleñ ñu feñu xaaliss bu bari amna ñu ñu ciral de amna ño xamne ciral nañ sen doomi rew de amna ño xamne gestu nañ sen doomi rew amna ño xamne xalaat nañ sen doomi rew digala ñu ne amna benen goor go xamne ni xawma naka faal mom mu ngi dëkk bëru Angleterre momit mu ci Gambia House amna keneen ko xamne mom America la dëkk momit goor la mu ngi ci bir Gambia House li reew mu ngi bari ya ñeneenti nit rek lay te ñepp doomi Gambia lañ kon Gambia gacce ngalama yal nañu yalla defal jamma ñu dégg jamma di gis jamma yalla musal ñu ci musiba ak bala musal ñu kepp kuy doomi rew mi doomi rew ni kepp fu Gambia nekk yalla na yalla ar yalla ir la musal la ci musiba ak bala yalla may la tawfiq ak tawfiq ci sa dëgg amin ya rabbi yalla defal ñu nak Gambia dem ci kanam ci daraje yoonentu bi ci doole ya khayyum bi rahmatuka astaghfirullah ci doley suma señ waaw muy señ Salim Mbacke Mbacke Balla ay sabru borom daru yalla ñu yalla defal jamma ñu dégg jamma di gis jamma baatu jërëjëf def assalamu alaykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu wa alaykum salam jërëjëf ngom jërëjëf kontaan nañ ci li tay kon ñu leena gërëm ñepp di leen wax ne Friday inshallah dinañ fi am Cheikh Alhaji Fati nek be jamani samedi ñu am fi ki nga xamne moy Khadijatu Kinte live kon ñi ngi gërëm ñëpp mbokk sétan kat yëpp ñu leen wax jërëjëf di leen wax ne thank you very much contane nañ trop sen sétan ak sen support yalla mi nga xamne nak mo am fay yeen nañu yalla fayal yalla defal ñu jamm suñ neegi sey yalla defal ñu jamm ci ñi nga xamne tamit ségun yalla me leen jikar ñi nga xamne nak ñi ngi ut liggéey yalla me leen liggéey ñi nga xamne tamit ñi ngi ut sen kéti yalla jox leen sen kéti may mëna dem séti sen mbokay séti sen wajuri bir Gambia di ñaanal ñëpp mëlem fu way nekk da ñu la ñaanal jamm ak salam di leen wax ne yalla xamna li gën yeen ñiko yalla defal yalla bolé xol yépp nekk bena yalla def ñu jibo di demalante di séti wante di jappalante as Gambian as kudul Gambian sax ñu dumalante di jappalante te mëlem ko xamne am nga lo xamne bëgg nga ko woné man sama contacté rek wax diga ne yalla dina ko woné té duma la sonal ci dara ndax li pour ñu ñëpp la pour Gambian ci yëpp la lima def ni pour ñu ñëpp la pour woné suñu askan bi woné li ñoo def su ko défé keneen ak keneen tam mëna ko def su ko défé ñuy woné su yagé Gambia ñëpp rañal leen ci kaw ci kanam rek dañ soxla lu yobu Gambia rek lañ soxla kon ñen yaara def jamm ci biir kër yi di leen wax né aljuma inshallah 6 o'clock samedi inshallah 6 o'clock yëpp ci biir kër gi ci Ndaw Sound di len gërëm di len santa di len wax jërëjëf di len wax ni assalamu alaykum ba benen yoon di nuyu ñepp na di len jërëjëf thank you very much yeen na ngeen fanal jamm Oh, my God.